salaamaaleykum mbokk yi ñu ngi leen nuyu baax di leen siyaar di leen ñaan a jàmm te di ko sàkkaat si yéen am mbégte contentement baax teewaat fii Jolof TV tey nag DJ Bass dafa ñëw ci lu am solo muy Dóor waar macha allah wàcc sur le terrain ba ko xool ndaanaa ni ngeen si ànd ak DJ Bass alias DG unique toujours de sa génération nee naa la ñu ngi fii Kër Massar fas yéene def émission Dóor waar di si ànd ak sama cameraman bi ñaaw bi macha allah le grand cadre Ousmane Dia di ko nuyu baax baax voilà foofu laa jaar di ñaan ñi nga xam ne ñoo tudd si hôpital yàlla foog seen bopp yi ba mën def seen activité yi aji dem yàlla yërëm leen te xañ aji dem parce que si naama waaye ñu caay féete ginnaaw tamit yàlla na yàlla ubbi bañ dellu seen famille si barke si naama ak noonu lay demee seen émission Dóor waar lay demee fii si Kër Massar ñu fas yéene xool ndaanaa ni benn par benn wala neen Kër Massar am na ay ndaana am na ay dóokati waar acca léegi damay def cameraman damay topp ñu xool gars yi daal di xool gars yi si la leen nekk acca mu ngi noonu salaamaaleykum sama noo def yaa borom place bi acca ka ñëwal nii ñam ñu waxtaanee tuuti rek waaw comme ni mu leen ko wax sànq nee naa leen tarkala Kër Massar am na ay dóokatu waar wédi gis bokk si tey ñu ngi nii fekk soxna fii si place am soxna noo def maa ngi fi. ñu ngi leen nuyu. jëloo jaar man lay nuyu. noo tudd. man Seynabou Diouf. Seynabou Diouf ñu fekk la fii si place bi yaa ngi liggéey lan nga def si place bi. waaw place bi li ma fi def bëri na parce que maa ngi jaay ay télé. place bi lu ma fi def bëri na parce que maa ngi jaay ay télé ay salon table lépp daal mu ngi fi si biir place bi. tarkala léegi matériel yi venant la ko. non yu bees la am na tamit venant. am na yu bees am na venant. waaw mais noo dund ak clients yi par rapport bu ñu ñëwee ak lan la lay wax. ak clients yi da ngay waxtaan ak ñoom rek am na ñoo xamante ne dañoo naqari deret am na ñoo xamante ne rek da ngay waxtaan ak ñoom rek ba d'accord si prix. est-ce que des fois yaa ngi jànkoonteeg yenn clients yi négatifs yi day wax di compliqué des fois ñu wax la loo xam ne du la neex est-ce que loolu yaa ngi koy dund fii. si maa ngi koy dund moom yow yaay kii rek parce que yow yaa bëgg da ngay jaay ku ñëw rek nga accepté ko loolu du problème mais yooyu dañ koy dund. mais noo defa gars yi lebkat yi ndax ñu ngi lay lew gi. Sénégal moom leb dañoo mën leb te duñu fay. leb moom daa métti moom. mooy loolu. mais maa liggéey baa ngi ndox tamit. mais ñoo waaw ñoo ñu sant yàlla bu baax moom. incha allah jaajëf ñu ngi lay encouragé bu baax baax. waaw di la wax ne seen émission Dóor waar moo fi jaaroon tey. ak Jolof TV ngeen sànni DJ Bass alias DG unique toujours de sa génération. acca mu ngi noonu. Ousmane waaw waaj dafa mel ni mu ngi si même place bi grand noo def ñu ngi la fekk yaa ngi si waaru de waaye ñu ngi jégalu Jolof TV moo la seet soon tey ànd ak DJ Bass alias DG unique toujours de sa génération ñoo fekk la soir grand noo tudd waaw man maa ngi tudd Serigne Amidou Mbacke Diop Serigne Amadou Mbacke Diop ñu fekk la place bi yaa ngi liggéey tey nu mu demee noonu waaw ñun de moom ñu ngi ci rek waaw liggéey moo ñu war te ay xale lañu voilà ñu nekk ci daal te sellal ko waaw kese mi ngi noonu waaw ginnaaw bañ la fekk embauchement nga fi mbala yaa moom place bi waaw fii embauchement laa fi waaw embauchement laa fi waaw naka liggéey bi ak client ni ngeen ko dundee waaw sant rek xam nga clients yi moom sûrement que dañuy naxtaan ak ñoom rek ba am li ñu bëgg comme xaalis moo ñu fi tax a toog voilà bu ñu ñëwee rek ñu naxtaan ak ñoom bañ bàyyi fi seen xaalis incha allah mais des fois nga gis client yi di waar waaw mënul ñàkk nag xam nga parfois moom nga gis ay njaayeen yoo xam ne moom xam nga waaw yaa nga xam mais da ngay naxtaan ak ñoom rek waaw da ngay naxtaan ak ñoom ba am li nga bëgg rek incha allah ñu ngi noonu waaw sant yàlla bu baax waaw sant yàlla bu baax waaw macha allah image yi nice na xam nga waaw yéen daal ñu leen di ñaanal yàlla ngeen yàgg fi loolu te wér rek waaw affaire yi di gën a saawaan baawaan quoi en fait waaw mu yaatu fépp nag waaw ba mu nekk ay télévision incha allah jërëjëf acca mu ngi noonu di ko jaajëf bu baax baax sama waajur noonu acca ñu demaan xoolaat yeneen daanaan nag si biir voilà ba léegi ñu ngi xoolaat beneen daanaan fii si Kër Massar nee naa leen Kër Massar tarkara am na ay daanaan wéy de gis bokk si xool leen ndeysaan payon lay yanj yi ñu ñëw fekk sama gars yi waaw grand ñëwal waaw góor a waay liggéey bi rafet na voilà salaamaaleykum grand noo def waaleykum salaam noo tudd Omar Dieng laa tudd ama ñu ngi ñëw fekk la si liggéey bi nu ngeen dundee fii liggéey bi macha allah waaw métti na nag waaye sant yàlla rek waaw ndax lépp moom métti la quoi waaw métti na waaye lu métti yàggul daal lu la ñu wax waaye fii moom ki fi ñëw wax dëgg yàlla sa xol dana set waaw lépp la ñuy liggéey pain le courant coquillage lépp daal wàllu suukar daal lépp dañ koy liggéey lépp lu sucré lépp dañ koy liggéey mbaa liggéey baa ngi doon macha allah mi ngi tànn nang rek tuuti des fois yéen am commande bala waaw commande ñu ngi ñëw waaye des na pour l'instant waaye ci kanam tuuti ci décembre bi ci kanam liggéey danañ ñëw am ngeen ay commande ci décembre bi wàllu ngoto yeeg yooyu yëpp day dox après ci kanam da ngeen koy liggéey macha allah day dox day liggéey 24 heures sur 24 non non ñun moom dañuy liggéey ñun moom
ñàkk gis liggéey rek waaye commande bi ñëw dañ koy door doomu daanu lañ xam. est-ce que neex na. non sa yow xam nga si dara yow xam nga si dara non yow xam nga si dara non xam nga tugunul teew ñu ne daal yow xam nga si dara. léegi nag ñu jox ñu ñam ba xam ñu xool ba xam ñu goûté waaw man na sama cameraman ñu xool ba xam. fii daal mi ngi ne ñam doole la. ñam doole très bien lii lañ ñu may ñu xool ba xam nag neex na bala neex ganaar dafa am ko mbuus voilà ñu dem xool ñeneen ñi ñaar ngeen waaw baax na ku ñu waaw góor a waay très bien waaw góor Ousmane jëlal lii waaye gars yi ñooñu ko may boulanger kaan nu mu tudd boulanger Serigne Saliou Kassa kooku sama boulanger la oh man jaajëf boulanger Serigne Saliou bëri sa waaw Serigne Saliou ak Kassa léegi mu ngi nii ku soxla commande ci décembre bi ñëwal fii boulanger Serigne Saliou ak Kër Massar boo ñëwee ba si bureau d'or bi nga jël tali bu jëm 54 bi boo ñëwee ba tournant bi rek boo laajtee boulanger Serigne Saliou dinañ la fi indi ndax gis ngeen pain looy rafet tarkal ak yeneen wér di gis bokku si ñëw leen daalu fii jaa ngeen jëf Omar voilà ba léegi nee naa leen ñu ngi Kër Massar fii ni fas yéene découvrir taanaan yi gis ngeen ko rek gis dem nañ ci nga xam ne moom mooy jaay ay table ay frigo du genre matériel yu baax yooyu tarkal waaye tam bañ génne fi dugg nañ ci boulanger sopp Serigne Saliou dañ dem xoolaa yeneen daanaan mécanicien yaa ngi fi bouse yaa ngi yeneen acca sama kanam topp ñu dem ñu xool voilà mu ngi noonu ñu xool sama gars yi asalaamaaleykum am ngeen ko grand nenda na ngi tey noo def ñu ngi lay nuyu baax ñu ngi ñëw fekk la si waat bi noo tudd Ablaye Thioub. Ablaye Thioub gis neen na yaa ngi fi di dóor waar nu liggéey bi demee fii liggéey bi de moom comme dab rek comme liggéeyu Sénégal rek nekk ci góorgóorlu bañ a xeeb bañ a yàkkamti rek di ko meññee ndànk-ndànk quoi waaw. nu ngeen dundee clients yi ak jafe-jafe yi. clients yi moom am na benn client bu ñuy wax dogo moom ku naqaree jaay bagage la boo ne ko 1000 francs 500 la lay fay wala mu fay la 200. loolu mënut a ñàkk. waaw mais nag dañuy naxante ak ñoom rek soit bu ñu la tegalee benn weccet bu ndaw nga jaay rek xaar keneen affaire bi noonu la. gis nañ ne fii mécanicien plus pièce détachée. waaw. kan moom place bi. waaw place bi moom boo xoolee suñu benn pa moo ko moom moo ñu ko jox waaye ñun la fi teg. ñu embauché la fii quoi. waaw ñu embauché ñu yàlla boole ñeeg booy përi ñu fi dépanné gars yi quoi. ci Lo Faa Jolof TV télé bu bees bi. waaye site bi moom xam naa ne moom dañ koy ñaanal yàlla moom fi mu bëgg a yegg rek yàlla jàppale ko mu passé ko fi incha allah waaw. ok ñu ngi lay jaajëf bu baax a baax. ati noonu la demee saa su ne ak kanati sax grand yaa ngi ci mécanicien yi de. waaw. naka job bi. waaw job bi mooy si kaw rek. grand yow mbaa qualifié nga. waaw muy ndànk rek. waaw. grand naka mu noo dundee liggéey bi. ça va alhamdulilah. yaa ngi si koom. ça va alhamdulilah. du ngeen def ak moto yi. waaw nice. yéen ban saa moto ngeen liggéey yan ak yan. waa Jakarta ay 125 ay 3 roues. ok yëpp lépp luy 2 roues da ngeen koy liggéey. waaw nice. grand est-ce que qualifié ngeen. ah. est-ce que qualifié ngeen. mooy door nang acca ba léegi nee naa leen bu yoon jeexul wax si du jeex ngeen si ànd ak DJ Bass Alliance DG unique toujours de sa génération dem xoolaat beneen naanaan rek tarkala waaye kii daa mel ne ab jigéen la nag jigéen bu mën góor tarkala waaw ñu ànd ak moom ba fii rek xool ko ndeysaan tarkala jëlama lii lii la Sénégal soxla jigéen ñi mel ne yéen nga xam ne dañuy seen daan seen doole xam nga ne kii soxlu daray góor dañuy ñëw góor salaamaaleykum soxna noo def maa ngi fi. ñu ngi leen nuyu ba maa lay fay. noo tudd man Kumba laa defal kàddu pour nan Kumba laa tudd. Kumba ñu fekk la fi yaa ngi si liggéey bi nu mu demee nii yaa moom place mal dañ la fee tey non sama place papa la dama koy jàppale. place papa la mais Kumba yow foo jàngale fekk ne la yaa ngi liggéey di dagg affaire yi non jàngu ma ko de. dañ koy yàgg yàggu ma si noonu sax de. dama fekk sama papa di ko liggéey rek. ma ko siy xool. léegi noonu laa def ba man. kan daal da nga ko soutenir si papa quoi. waaw dama ko siy jàppale. waaw mais nu ngeen dundee client yi bu ñu la fekkee bi lan la lay wax. client yi ku nekk ak jikkoom rek ku nekk da ngay indi. am ñoom dañoo tàng. mais man moom chaque jour noo ñëwee noonu nga fi fekk de. mais Kumba milieu bi nga nekk grand mi milieu bougé bi nga nekk nii comme ça noo ko dundee des fois dootoo boobu da yàgg dara arrivé la quoi. dañ koy dara damay arrivé kay. nit ñi dañ may romb. non ana jigéen ak liggéey kon mais affaire yëpp man sama affaire. mais est-ce que tamit yaa ngi musal sa bopp làmm njëg yi parce que lii des fois yombul quoi. yombul kay maa ngi musal sama bopp bu baax. ñu ñëw gisaat ay tin si ginnaaw genre lan moo fa xew bougé la ak lan la lan ngay kii encore. ñun dañuy defar fi ndékki dañ fi defar añ. dañ fi restauration daal. waaw restauration. ok bougé la kuy restauration. waaw yaa fa nekk. daf nekk Kumba sa milieu bi grand.
waaw est-ce que am nga benn bête noire boo xam ne client boo xam ne moo la gën a sonal si kii xanaa ulay. Ulay dafa sonal de. ah bon waaw. ah soo xam dafa bëgg ceeb day bëgg ñu dugal ko bool bool fees. loolu yoon nag te loolu duñu arrangé. li ngeen togg neex na waaw li ñu toog moom neex na ko. xanaa ñaata ngeen koy jaayee wala ceeb 1000 francs lay jar. laajte 1000 francs waaw. kumba loolu seer na de non non dugub moo seer rek. mais dégg naa ñu jaay fi ay 600 700 yooyu non non ba tey ceeb bokkul. sa bos neex na waaw. ok en tout cas ñu ngi lay encouragé di lay félicité di wax na jàppal fii nga jàpp foofu la bu dara tax nga bàyyi dégg nga ñu ngi lay jaajëfal bu baax di si ànd ak Jolof TV ak DG Sam ni toujours de sa génération allez ciao ñu bàyyi ko mu def liggéeyam ba léegi nee naa leen bu yoon jox waxtu di jeex ñi ngi ànd ak yéen ba léegi fii si Kër Massar parce que yéen a woon ndaanaan yi macha allah tarkale nee naa leen boo jógee Kër Massar nga xam ne ay ndaanaan fi nekk ac nañ dem ñu xool leen ba léegi voilà salaamaaleykum gars yi grand ni nga tey waaw sant yàlla bu baax a baax. mbaa ngi jàmm waaw taw féex jantal bu rëy ñu ngi lay seer ba waaw gis nga ñoo ngi dellu ziar tur bi naka la yóbbu MC. yóbbu MC rapport nga waaw waaw waaw. dégg nga loolu takkale. très bien mais grand ñu ngi lay fekk fii si place bi looy fii da nga ciy liggéey mbala waaw ñii samay xarit lañ su ma liggéeyee ba wàcc xam nga fii laay def pause ak yooyu quoi. xam nga rek samay am di jàmm lañ fii laay noppaloo yàgg nañ voilà noonu la quoi. d'après ñoom lu ñuy jaay loo ko gisee ay qualité la mbala waaw mooy lu bagage lu nit ñi bëgg rek comme Sénégal comme continent dafa xew ak yooyu quoi. waaw te xam nga nit ñi moom dañ doon rêve li nga xamante ni moo nekkoon Europe tey jii jamono ji néeg boo dem fekk ko fi gaale boo dem fekk ko fi xam nga voilà lépp a ngi fi léegi quoi parce que luy avancement la quoi. waaw parce que li nga doon gis ci télé yeeg rajo yeeg xam nga tey jii nga koy gis di ko jënd di ko utiliser ak yooyu waaw loolu ki lu baax la loolu ku ci dugg da ngay am dara mais maa ngi dégg sànq ne rapport nga si biir wax est-ce que mën ngay may dara lu wane ne rapport nga tey lu tax quoi man xanaa man lépp laa koy doxee quoi man lépp laa koy doxee. parce que benn fitin bu ndaw rek ban genre fitrine nga bëgg. boo indi rek baax na ma xool baax ok ñu dem. kuy teel temps. acca teel leen ko temps ñu dem. ok. seytaane moo lay jaay naan la ebul ko baalu. soo xalaatee ne àdduna ñi ñëppay mujj faatu. da nga mujj xam ne kat li lu ko fi jar xalaatal sa borom bul gaaw a gis sa bopp yàlla rek amul morom. nu baaram ñëppante noonu la xel yi sutante. nit ñee wuute bu di da nga mer na nga gaaw a giifal ñaanatuma yàlla man xulloog yow ndax ku baax nga gisuma ku la gën ku yëg ne da nga jotee da ngay mujj waaru jenc mer baaxul déglu naa ko waare ba léegi xaw ma maag yow sax ni lu ñu boole bët bu kawe a kawe laa lay xoole yaa ma mën na dooleel ñu xam suñuy noon ñu gàddu xiir dóor leen namm naa sa ree su ma la tooñee am soore xas naa la fiil mën na tuma la soore déggal loolu xas naa la fiil mën na tuma la soore gannaaw bi daanaan la ba ñaata single nga génn wala ñaata album non bëri na quoi instant yi mënuñ compter mais ñoo ngi préparé suñu album comprendre nga voilà instant yi na ko ñëpp xaar incha allah bientôt yooyu quoi waaw incha allah 2024 bi duñ si génn incha allah quoi xam nga décembre loo si waajal waaw bëri na programme yi bëri na xam nga ñoo ngi koy préparé ak yooyu quoi xam nga dañuy ñëw indi fem teg lu bees leer na weer tàngaayu ger fexu ker liy dindi nakar teg lu saf na ginaar ak ti pomme de terre ànd ak yar tàggu mer bañ mu mer très bien léppay nice incha allah quoi acca mu ngi noonu di koy jaajëf bu baax fa la grand MC Tarkala ñu fekkoon ko fi moom it mu nekk grand bu baax bu cool bu sérieux te mun lu muy def Tarkala ndax boo gisee lu mu may rek nga xam ne kii macha allah da kaa tarbiwu te nekku si di tollaleek yooyu 10 ans kan ñu ngi lay jaajëf bu baax di lay ñaan yàlla na yàlla wéri pat bi ba yokk la fu sori foo bëgg yegg yàlla nga fi yegg acca jaajëf ñu ngi koy jaajëf bu baax baax merci beaucoup ma ne kontaan nañ bu baax a baax Jolof TV waaw Jolof TV parce que dafa nice li ngeen def nii parce que sooy xool man mii en même temps dama yëngu wàllu si wàllum animateur bi parce que rapport bi def émission no dafay soo naa la laaj sa profession ak lu xew sa koona rab baa ngi lekk sa pos wala yaa ngi lekk maanaam yaa ngi reetaan wala yaa ngi mer foo toll si projet yi yaa ngi waaj niveau baa ngi yéeg wala boog moo ngi waaj kañ nga tàmbalee rap mën na ñaata at yoon bu gudd na tar na lan nga si daaj ku mos a dégg wuu di nga mos a dégg taaj yaa ngi jàpp teew bàyyi lan moo la si taaj tontu ma si question bi foog nga dégg daaj rap foog nga xaw am benn moyen moo mën a dawal sa main moo tax ngay rap duñ la téye te looy dugg sax ne di
bi nga jël paie lan moo la gën a métti si sa carrière mos nga génne album max wala mixtape indaale sa sample ba nga ne bul ko cité décortiquer nga waxale ma ku la mixé li ma général waxal rek ne foo ko gisee MC bi nga gis di nga ko taam si pencum Jolof TV. tàgg leen loolu sama gars yi. acca grand ñu ngi ñëw fekk la fi si waar wi noo def ñu neen la. waaw fay nañ la bu baax. nu tudd Adama. Adama ñu ngi la fekk si waar bi place bi dañ la fa embauché ma la yaak moom. fii non dañ ma fi embauché. waaw. noo def ak liggéey bi. waaw liggéey bi moo ngi nii rek ñoo ngi débrouillé rek moo ngi si kawam nii rek waaw. ñu ngi fekk la ak ay clients yéen a ngi taxaw nu ngeen def ak client ba satisfait nga leen. waaw client yi waaw lu mu doon seet ni am na ko mais daa xaw am problème quoi moo tax mu bàyyi ko waaw. client daal ñoo ngi gis seen bopp si bagage bu baax a baax a baax waaw ñoo ngi ñëw ku nekk xool li nga bëgg rek après nga jël ko yóbbu amul benn problème ñoo ngi jubóo ak ñoom ñoo ngi waxtaan ak ñoom ñoo ngi naxante ak ñoom quoi waaw. nu ngeen def ak client yi ak ñi nga xam dañ ñëw pour cas de vol ak yooyu nu ngeen ko dundee. waaw loolu moom ñooñu moom ñoo ngi leen di bàyyi xel bu baax a baax a baax parce que fii moom boo fi nekkee foog ngay bàyyi xel gars yi daam ñoom dañuy ñëw jënd lu fekk yow jënd taxu leen a jóg quoi waaw ñooñu tamit boo leen gisee daa am noonu nooy artiste nooy wax ak ñoom noo leen bàyyi xel waaw su ko defee rek nga am nooy def ak ñoom rek nga moytu leen rek waaw waaw. la wax Jolof TV télé bees bi. waaw Jolof TV di ko ñaanal ci kaw ci kanam rek yoon bi moom affaire dina métti dina bëri ay affaire mais amul ragal quoi affaire moom amul ragal jéngu rek waaw di leen ñaanal ci kaw ci kanam waaw. jërëjëf ok jërëjëf. acca mu ngi noonu du ko encouragé baax te du koy jaajëf bu baax a baax ñu dem xoolal yeneen daanaan ak Jolof TV. jaa ngi Dóor waar ngeen si ànd ak DJ Bass Alliance DG ñu dem ba léegi xool beneen daanaan topp ma ñu dem voilà noo lay demee saa su nekk fii daa mel ni coiffeur la coiffeur la acca sama gars yi bëgg naa leen na ngi tey naka mu mais gars yi ñu fekk la place loo fi def gars yi fii lañuy waaw fii lañuy man fii laay liggéey waaye ñi samay gaan lañ quoi xam nga. noo tudd d'abord. man Abdoulaye tudd. Abdou naka liggéey bi fii. lii nice alhamdulilah moo ngi dox. sant fekk la fii nii yow embauchement nga bal dañ la fee kii nii yaa ko moom bala embauchement nga. dégguma. place bi yaa ko moom bala dañ la fee teg. non dañ maa teg fii nii mais en plus tamit ñoo ngi liggéey maag sama grand la n'est-ce pas sama grand moo ma teg quoi fii xam nga waaw. wala caméra bi baax baax voilà. nu ngeen dund client yi mbaa yéen a ngi leen satisfait di wat lu nice. non ñoo ngi leen di wat lu nice pour bu ñu watee kenn mu génn indiwaat keneen quoi xam nga nekkul pour nga def di yàq quoi dañoo bëgg pay bi jug si kaw quoi xam nga. est-ce que qualifié nga liggéey est-ce que qualifié nga. non xam naa li may wax bu baax. li may wax da nga koy gis si kanam quoi xam nga. waaw nice. xoolal booy ay. waaw maa fekk benn client grand bi noo def. ki nga la fekk yaa ngi woto de. waaw nice kay. yow la moo tax nga taamu fii nii. waaw ñi xamante bu yàgg la mbala lu ñuy def moo rafet. waaw xamante bu yàgg ak liggéey bu rafet quoi macha allah waaw. parce que depuis booy yi maag seen grand la woon quoi. ba ñoom instant bi nekk fii ba qualifié may ñëw ñu may wot macha allah waaw seen liggéey jaar na yoon quoi. ñu ñëw fekk la yaa ngi def da ngay am benn rendez-vous mbala nga waajal décembre bi. waaw dama am programme quoi waaw si décembre bi quoi waaw. mais bii naaj na bii su ko madame gisee gaan mbaa du ko kontaan. waaw dana bëgg loolu quoi. grand yow ñu fekk la fii nag yow mbaa qualifié nga grand. mais grand man sama olof di leer bu baax de. waaw loo wax baax na grand ñu ne ko comprendre. waaw acca waxal. yaa liggéey lii. waaw. mais cameraman bëgg naa nga jëlee ma liggéey li mu liggéey dafa na de waaw ak yeggali tur bi naka la. tur bi naka la. tur bi naka la noo tudd. Souleymane. Souleymane man ma laa këlëpal. waaw xando wete ndax. Souleymane min na de. Souleymane xando jey daal. min ko Guinem Jeya. Guinem Jeya foofu laa yem na lu des olof laa ko yeggale mais li nga def naaj na de foo jàngal lii. fii laa jàngali. waaw kan moo la jàngal. sama mag bi. mais lii rafet na looy watee lii léegi. lan lay watee lii. ay prix bi wala. waaw prix bi waaw. prix bi ay 1500. 1500. waaw ni seen waaw jar na ko nag. ay ñu ñëw gis na yaa ngi jaay cosmétique léegi fii dafa nekk quoi foofu li cosmétique ma la lan lu tax loolu. non ay xam nga dañuy jaay ay produits li ñuy utiliser suñu bopp si ay coiffure bi quoi comprendre dañuy jaay ay. mu nekk ay produits pour coiffure. waaw produit yaram la. mais lii moomu leen ko lii cosmétique moo ko moom. waaw cosmétique moo ko moom. mais fii salle de coiffure ak lii la. ak cosmétique yëpp. acca mu ngi noonu di ko jaajëf bu baax baax kontaan si yow. grand yow loo fi def. man Mouhamed laa tudd. Mouhamed looy def. waaw man sama ñëw fii rek samay xarit ñoo fi nekk. waaw mais bii rafet na de. kamal dóor bi.
waaw moo ma ko door waaw. kii moo la ko dóor. waaw. grand est-ce que nekkul du parler grand. lii booy mën nañ ko bii. non samay booy lañ mën nañ ko waaw. waaw loolu moom nangu naa ko moom. xanaa bu la joxee bu dóor ko rek. bu ko dóoree moom day ñëw nice kay. incha allah. amiin. xam nga télé bi Jolof TV. bu dee. Jolof TV xam nga ko télé bi. télé bi non non xaw ma ko de. loo leen di wax. loo leen jox comme conseil. loolu laa di jox comme conseil. comme ni góorgóorlu rek jàpp si yàlla parce que moom kese moo mën joxe moom waaw. ok jërëjëf mu ngi noonu. acca mi ngi noonu émission Dóor waar fii si Kër Massar fekkaat yeneen ndaanaan ñu xoolaa leen découvrir nee naa ne Kër Massar dafa bëri ay ndaanaan tarkal la wér gis bokk si. voilà asalaamaaleykum sama gars yi. maaleykum salaam. waaw maaleykum salaam. grand na ngi tey. ñu ngi sant bu baax. noo tudd. man Adama Fall. Adama Fall ñu fekk la si place bi embauchement nga bala yaa ko moom. non place bi moom moo ko noonu sama benn gars yi ne ko moom rek. fi leen la teg. waaw fi laa dëkk waaw. noo def ak liggéey bi grand. liggéey bi xanaa ñuy taxale rek. waaw taxale rek. ndax client yaa ngi ñëw. client yi ndànk rek pensa yi ñëw pensa yi mooy loolu quoi. ndax da nga xëy jaar 200 000. 200 000. non dëkk bi neexewul noonu. déedéet waay. bilaay neexewul noonu de. dégg naa nag yéen karo yi dafa dox de. non fii dañuy fortaatu rek fii dara dox dañuy fortaatu. parce que Sénégal dafa nekk en chantier dégg naa karo moom moo gën a dox dañuy xëy jaay 200 000 300 000. non loolu mënta nekk ko pensa daal moom pensa moom mën na dox moom pensa moom mooy loolu dëkk bi moom ñëpp xam nañ ni mu demee moom dëkk bi moom ñëpp xam nañ ni mu demee tey day neex suba mu naqari moom waaw da ngay fortaatu rek. nu ngeen dundee client yi mel na ni genre Ousmane gi. Ousmane gi nga xam ne nii dañuy dëgër bopp ñëw fii lépp fii jaar fii dugg fii. waaw loolu moom si dëkk bi fi lañ ko fekk te fi lañ koy bàyyi moom gars yi moom ba léegi ñu ngi fi moom dañuy lépp waaw yaa ma gën a xam waaw nga topp si dóor rek di daw rek mosu leen am cas de vol. cas de vol mosu leen ko am. de cas de vol maanaam kenn mosu leen a sàcc fii quoi. non fii non fii noonu wax dëgg yàlla moom kenn mosu fee sàcc moom. agression tam mosu leen ko am fii. fii non wax dëgg yàlla ñaar yooyu yëpp amuñu si benn moom ñoom fii daal moom ñu ngi sant moom waaw ñu ngi sant moom. jaajëf ok xéwal ñu ngi lay jaajëf bu baax jërëjëf ñoo ko voilà acca mu ngi noonu émission Dóor waar ak beneen ndaanaan fii si Kër Massar grand noo def. grand maa ngi fi jàmm. ñu ngi lay nuyu ba. sant yàlla bu baax a baax. noo tudd. man Pape Diouf. Pape Diouf ñu ngi la fekk fii place bi dañ la fi embauché mbala yaa ko moom. fii nii non dañ ma fi embauché nag. waaw lan ngay jaay fi Pape Diouf àll yéen ak yéen. fii de diwlin lañ fiy jaay meew vermicelle ak vinaigre. kan sûrement yéen a ngi am ay commandes. waaw ñoo ngi am ay commandes di livrer waaw. si xew yi ngeen ko gën a mbala. ban genre commande ngeen fan lay ëppee si xew yi lay ëppee mbala fan ak fan. waaw boisson yi moom si xew yi la mais diwlin beeg lii bitik yi lañ koy livrer. fii grossiste la quoi. grossiste la waaw. ok d'accord naka liggéey bi ni ngeen ko dundee. liggéey bi ñoo ngi gérer de. vraiment waaw. mbaa mu ngi dox rek. waaw mooy dox ndànk-ndànk de ñu koy gérer rek. gars yi seet seegu leen cas de vol yooyu quoi. non nag. waaw ñoo buñ moom vraiment. ok. kan lay wax télé bi Jolof TV. Jolof TV. ca kaw ca kanam rek. waaw ñoo leen di bëgg de vraiment. waaw lii moom lu rafet la quoi. waaw merci beaucoup mu ngi noonu. voilà mu ngi noonu ba léegi amaat contentement bu baax ñëwoon fii sama émission Dóor waar tey si jeudi bi macha allah di am Jolof TV tous les jours à partir de 17h 19h la doon ngeen si ànd ak DJ Bass Alliance DG unique toujours de sa génération nee naa leen ak ci Dóor waar lay doon chaque jour danañ dem benn quartier xool ndaanaan ñi fa nekk sulli leen kii leen parce que nee naa Jolof TV loolu moo ko tax ñëw xool ñi nga xam ne nii ñu ngi ci waar wi suba ngoon guddee bëccëg ñu dem jëli leen lokkati leen nee naa leen kenn Jolof TV tarka la dana génn ñëpp ak Jolof TV DJ Bass tout est possible acca di leen jox rendez-vous beneen koñ lay doon ak yeneen daanaan ciao forever merci beaucoup Audio